imam Cheikh Mohamad Cissé ne bismillahi rahmani rahim mu ne ñun ñëpp ñu àndoo wax alhamdulillahi rabbil alamin ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu ngi nuyu mbokk yi teew fii ci place bii baay yi ak doom yi ak mag yi ak rakk yi ak jarbaat yi ak sët yi jotaay bii nga xam ne ci mooy taarab Medina mooy taarab képp ku askanu ci Mawlana Cheikh Al Hadj Ibrahim radiyallahu anhu ndax ñaan gi mu ñaanoon jotaay bi jëmal na ko lim ñaanoon moom Mawlana Cheikh Ibrahim mooy ne yal na yàlla def tari alquran wala mokkal alquran nekk di teraangaam moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñaan googu ñu ngi koy gis waxtu wu nekk dalee ko ca baay ya ba ca doom ya ba ci sët yi mu mel ni dafa yomb waaye yombut de waaye ku am ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim mu ñaanal la te moom xam na lim doon ñaan lan la xam na itam kim doon ñaan lan la mën a maye xam na itam lan la bëggal njabootam moo tax moom mu ñaan googu mu ñaan te ñaan gi tamit am na leneen lu nekk ci biir mooy lan képp ku ci xam wala nga am ku ci xam daf lay leer na yow am nga jokku ci Mawlana Cheikh Baye ñaanam gi itam am nga ci cër kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah ñu ngi ndokkeel suñ doom wala ñu ngi ndokkeel suñ ñaari doom di Seydi Hasan Niass mu Baye Liman Niass mu Seyda Maam Jaw Niass ak Aïcha Ñaan mu Alaaji Moodu Ñaan ak Ajaasatu Ñaan ak mbooleem ñi haju ci kër Mam Baye Mbaye yi te buñ ko waxee rek Medina yëpp dugg nañu ndax Baye Mbaye ak lépp lu ñu askan ci moom dañ koy delloo ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moo tax dañuy wax alhamdulilah ci jotaay bi ku ci gis sa bopp ku fekkee jotaay bi santal yàlla te xam ne am nga cër ca yàlla jotaay bi wane na ko ñii ñun suñuy gërëm lañ am ci yàlla moo tax dañ koy delloowaat ci Mawlana Cheikh Al Hadj Ibrahim radiyallahu anhu kon jotaay bi dafay dellu foofu lu jógee koo kër Baye Mbaye dana dugg kër Baye luñ joxe mu jaar ci loxol maam Serigne Baye Niass maam la wax de waaye ne moom baayam la lu tax Seydi Aliou ku nekk xam na li nekkoon ci diggante mag maam Serigne Baye Niass ñu doxoon ñaar ñoo xam ne doxul ñaar kenn lañ bokk benn dundum bokk it lu ñu bëgg bokk it lu ñu jëm nga xam ne ci seen waxtu yëpp ci loolu lañ ko def
moo tax Seydi Aliou ba nga xamee ne moom moo ngay dëggal kàndoo googu. te xam na ne ki mu koy jox tamit dëggal na ko. te xam na ne ki mu koy jox tamit dëggal na ko. moo tax mu jël doomam ju mag. jox ko ko. duwul ne daf ko koo jox pour mu jàng foofu de. waaye daf ko koo jox séddu ko ko. kon daara ji mën nañoo wax ne daaray baay la. mën nañoo wax ne daaray Maam Serigne Mbaye la. mën nañoo wax ne daaray Seydi Aliou la. ndax loxo yooyu yëpp a ngi ci biir. kon ñu ngi sant yàlla. bi ñu yàlla mayee ñuy yëngatu ci loo xam ne ji ñooñu loolu lañ bëgg. luñ ci jëlee rek. ci mbaax ak yàlla la. ci mbaax ak yàlla la. waaye ñun doxuñ ci dara. ñoom ñoo def seen lépp. ñoom ñoo def seen lépp. ñoo ñaan seen ñaan. ñoo ñaan seeni ñaan. ñoo samp seen liñ samp lépp ñoo samp seen liñ samp ñoom ñoo ko samp. yëpp ñoom ñoo ko samp. kon nag ku yàlla may ñu tudd la ci rek. kon ku yàlla may ñu tudd la ci rek. santal yàlla ca lañ la ca tudd. kon imam na ñu ngi gërëm bu baax a baax. ñu ngi gërëm waajure xale bi. muy baayam muy yaayam. muy baayam muy yaayam. ñu ngi gërëm maame xale yi. muy kër baay Eliman Niass. muy kër baay Eliman Niass. di kër Amar Khady Ñaan. nga xam ne ji. Alaaji Moodu Ñaan moo ko fi teewal tey jii. mooy bàyyi xale bu jigéen bi tamit. kon ñoom lañ sampoon. taxaw na. suuxal nañ ko ba mu xàgg fa mu war a xàgg. képp ku ci yàlla may rek war nga koo santee sa borom. Xasan imam na ñu ngi lay gërëm. ci sa taxawaay. di gërëm it Aïcha. ndax daara. ku ko xamee ku fa nekk rek. xam nga ñi nga xam ne ji joxe nañ fa. te doxut ne dañoo joxe rek pour ku leen tiyal. waaye dañoo ñëw xam ne daara ji ñoo ko waroon a samp ñu ñëw dugal ci seen doom. kon seen taxawaay gis nañ ko. waajure xale yi ak seeni maam. dëgg-dëgg. Alaaji Moodu Ñaan danañ ko gërëm danañ ko ñaanal yàlla. ne ñoom ñii xamante nañ. ndax ñoo daje woon ca daara ja. ca Kër Madiabel. ba léegi kàndoo googu kenn fàttewu ko ci ñoom. ñoom nag. gannaaw biñ ñëwee ci daara ji. gannaaw biñ jógee ci daara ji. samp nañ. seeni magasin. ak seeni bitik. di yëngatu ci xaalis. waaye nag yëngatu boobu. taxul ñu fàtte ñoom liñ doon ak fañ jógee. jaay ak jënd. taxul ñu fàtte ne ñoom dañoo war a jàng. moo tax fële. ñu tabax fa ay magasin. au lieu ñu tabax fa ay magasin. ay daara lañ fa tabax. daara yoo xam ne ji waxtu wu nekk ñu ngi génne ay résultats yoo xam ne ñëpp xam nañ ko. kon suñu amee seen doom. mu àggali bu fasaayee nii. ñu ne fu mu jógee ko. ñu ne kër Maam Khady Ñaan. kër Mor Khady Ñaan. fu mu jógee ko. ñu ne kër Baay Eliman Niass. kuy seen yaay. ñu ne Maam Jaw. Seyda Maam Jaw Niass. di doomi Maam Serigne Mbaye Niass. ku yaru. ku baax. ndax ñoom xamante nañ. tase woon nañ ca daara ja. kon suñ jékkee ba yàlla boole xaat ñu andi seen doom muy xàggali tey. dëgg-dëgg. loolu lañ ciy sant yàlla alhamdulilah. danañ xam ne it ne mag ñi ñoom.
lépp loo xam ne ñu ngi ci ñun. lépp loo xam ne lii ñu ngi ci ñun. ñoom ñoo ko ñaan. ñoom ñoo ko ñaan. ñoo ko liggéey. ñoo ko liggéey. kon ñun danañ sant yàlla bu ñu ci mayee ñu dund. kon ñun danañ sant yàlla bañ ñu mayee ñu di ci tudd. kon ñu ngi gërëm ñëpp. ñu ngi gërëm ñëpp. Adja Maam Jaw ñu ngi lay ñaanal yàlla. Adja Maam Jaw imam ne ñu ngi lay ñaanal yàlla. ñu ngi lay ndokkeel ci bés bi. ñu ngi lay ndokkeel ci bés bi. ñu ngi ndokkeel Kër Baye Elimane yëpp. ñu ngi ndokkeel Kër Ba Elimaan yëpp. ñu ngi ndokkeel Taïba Niassène lépp. ñu ngi ndokkeel Medina lépp. ñu ngi ndokkeel Medina lépp. ñu ngi ndokkeel Kër Madiabel lépp. ndax ñooñu ak ñii ñëpp am nañ ci cër. kon ñu ngi leen di gërëm. duñ jeexal kàddu gi yi tamit. lu mooy dañoo ndokkeel suñ ñaari kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jiite tey ci dëkk bi tey. muy xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahim. muy al imam Cheikh Ahmad Tidiane Ali Seydi Ali Cissé. ndax tool bi ñoom ñooy njiit li. yàlla ñoom la fi teg tey jii. lu xam rek. danañ leen ci sant. danañ leen ci ñaanal yàlla. danañ leen ñaanal yàlla. yàlla guddal seen fan ci suñu kanam. yàlla may leen wër yaara bi. danañ leen ñaanal yàlla may leen jàmm yaara bi. ñu ngi séentu tey bés bi nga xam ne ñëpp ñu ngi ko doon séentu depuis daaw ba léegi. muy ziyaara bii nga xam ne moom la ñuy defal Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahim radiyallahu anhu. nga xam ne taalibe yu mag yi ñoom ñoo dajee woon sos ko muy dem ba tollu fii tey. kon danañ sant yàlla bi nga xamee ne yàlla may nañu ñu topp ci seen yoon. ñu ngi ñaan yàlla. yal nañu yàlla defal jàmm yaara bi. ñu ngi ñaan yàlla. suñu askanu ci baay. yal nañu ko yàlla dëggalal yaara bi. ci wax ak ci jëf. ci yëngatu ak ci dal. ñu ngi ñaan yàlla suñuy doom. suñuy sët. yàlla def ci ñoom barke. ñu ngi ñaan yàlla itamit. suñ doom yi nga xam ne ñoo ñu wutu ci daara ji. ci njiital ne doomam Baye Cissé. ak mboolem sëriñ daara yi fa nekk di ànd ak moom di jàngal xale yi. te bokk na ci. Mouhamad Thioub bii nga xam ne moo xamee woon xale bi doon àggali. mu ngi ñu toog ak Baye Cissé. waaye ñoom ñëpp nag. sëñ daara bu fa nekk rek. yaa ngi topp ci loxol gannaaw Baye Cissé. moom moo leen di utal ay programme. moo leen di dimbale. xale yi. ku ci mokkal sax. bala ngaa tari danañ ne la jaaral ci Baye Cissé bi. moom am na groupe bu muy jàngal. sëñ daara yi kenn ku fa nekk am na ñooy jàngal. waaye mboolem sëriñ ya fa nekk. ku ci am xale. jàngal ko. bañ ne mokkal na. balañ koo géewal. dana jaar ci Baye Cissé. mu seet ko. ndax liñ bëgg ci moom am na. bu fekkee ne dara manqué na ca. mu defaraat ko wala mu def wax sëriñam mu defaral ko. kon imam ne mu ngi leen di gërëm ñun ñëpp. mu ngi leen di ñaanal yàlla. mu ngi doole di ndokkeel waa kër gi. ci xew-xew wii. nga xam ne ji lépp jàmm la. ci xew-xew wii. nga xam ne dafay dëggal suñu askan ci Mawlana Cheikh Ibrahim. yal nañ ci yàlla saxal. yal nañu yàlla wattu ci taalibe. wattu ñu ci gëm yàlla yaara bi. ubbil ñu buntu wërsëg yu yaatoo yaatu. ziyaara bi ñu jublu suba. lépp luñ ci bëgg yal nañu ko yàlla defal. lépp luñ ci def yal nañu ko yàlla nangul. yàlla mën na lool. yal nañu ko yàlla defal. ñu ngi doon di nodd. kon ñu jéem ci li nga xam ne moom la yàlla farataal ci ñun.
kon ku nekk na jàng Fatiha benn yoon ñetti salaatul Fatiha ñu ñaanal suñu doom ji yàlla barkeel ko yàlla ci xam-xam tegu yàlla ci jub tegu yàlla ci mbaax tegu yàlla ci jëkkër ju baax a baax tegu jëkkër ju baax a baax ndax or lañ joxe de ku ko bëgg nag yaakaar naa ne da nga wuti jamaa wala lu ko supérieur incha allah ñu ngi ñaan yàlla loolu yal na yàlla faj aajo yëpp Fatiha benn yoon ñett salaatul Fatiha amiin